taalibe yi nag fu nekk ñu ngi laajte ci àddina ndax danañ gàmmu wala duñ gàmmu ba dégg li nga xam ne nii moom mooy dénkaane sëriñ bi. dénkaane yooyu moom la ñuy jotal mboolem taalibe yi di leen xamal ne gàmmu pour ñun ci xaal buñ ko mën a defee rek danañ ko def ndax naafila yiw la boo xam ne naafila yi dafay topp rek ci farata yi ni nga xamee ne jullit bu mënee julli taxaw dafay julli taxaw bu mënul lu may wéeru dana wéeru julli bu mënul lu may toog julli dana toog julli bu mënul lu may tëdd julli dana tëdd julli bu mënul lu may junj sax dana ko def foofu la gàmmu toll ci Cheikh Ibrahim toll ko ci aw toppam nga xam ne waxtu buy jublu see rek dafay waajal boppam di waajal aw toppam di waajal dëkk bi di waajal àddina lépp waajal xol yi ci pare taataan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajal xol yi ci pare jàngaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat ci ay jikkoom yi nga xam ne moom rek tey moom lañ yaakaar ci sobe àddina ci jafe-jafe yi nga xam ne feebari xol yi ak feebari jëmm yëpp moo tax ñi ngi xamal taalibe yëpp ci ndigalal xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi ne incha allahu fas nañ eena gàmm ànd ak nag xam nañ ne gàmm gi mu ngi ñëw ci jamono boo xam ne àddina lépp ñi ngi nekk ci jafe-jafe feebar bi mbas mi nga xam ne tey dafa am ay tënku-tënku yum laaj am ay discipline yum laaj ñi ngi waaj nañ waajal gàmmu comme niñ doon waajal ko ci